ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax ci dalal bi ngeen dalal suñu gan yi, di sant di nuyu suñu waajur yi toog nga xam ne presque 15 heures ba léegi ñu ngi toog te bougé wuñu, mais di sant les femmes, la jeunesse féminine, les amazones, les lingères, ndax ñoom ñëpp ñu ngi toog te tant que pare wu incha allahu rabbi duñ fi dugal. Moo tax ñu ngi leen di sant sant boo xam ne amul fu mu commencé mais du am tam fu muy yem. Am na communication boo xam ne du ma ci dugg ndax foog naa ay fan yu bëri liñ fi répété ñu koy répété ci kër yi. Ñu ngi dajale xale yi di waxtaan ak ñoom parce que fii yàlla dogal na ñu mag ñu lañu àndal, jigéen ñi ñun lañu àndal. Xale yi nga xam ne xaw nañ échappé fan yi si loolu lañ concentré woon te macha allah def na ci liggéey bu am solo. Di sant comité électoral bu Grand Midi, di sant comité électoral bu commune Padoua suñu grand jëw riñ Baro jiite ko, di sant responsable benn bokk yaakaar yi fi teew yëpp, di sant délégué de quartier notable quartier bi fi toog yëpp, di remercier aussi suñu responsable yi nga xam ne ñoo fi toog, di jël ñu délégué yi ma nekk ci Orfal comité électoral bu Padoua ñu di nuyu responsable yi fi teew Tidiane Diallo, Amad Thiam, Aissatou Sow, Oumy Bob, Oumy Bob, Aissatou Sow, mun nañ taxaw si leen ndax ay responsable leen mënoon ngeen jël parole mais da ngeen ñu déglu li ma décidé ñëpp dañ ci ànd. Kon maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, di nuyu Aya Binti Thioune ak waa Soprime yi fi ñëw, biñ fay dem ñun ak Yacine ñoo àndoon, Yacine Ba, ñu am fa juróomi calabas ñu waxtaan ak ñoom. Tey liggéey bi nekk foofu parti bi defu ko, ñooñu ñoo koy def. Kon ñu ngi leen di félicité bu baax a baax, di nuyu Grand Souleymane. Kon Linguère yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Aya Billy Recevoir na leen am na mu def ak yéen, te yéen kon yéen li leen santoon yéen a ngi koy def. Yéen a ngi wër Dakar bi sensibiliser. Kon ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax. Amazon yi Assi jël na fi kàddu wax seen tour. Ñu ngi leen di félicité encore, di leen wax ngeen gën a taxaw. Les femmes nag amuñu seen fay ndax liggéey bi lu mu metti metti ak lu mu tàng tàng da ngeen di ñëw taxaw. Je pense que caravane bi nga xam ne def nañ ko boo xam ne yëgul si oto dañoo dox si commune bi amagul Dakar. Image yi ku nekk mën nga ko xool pour nga xam ne liggéey bi nga xam ne waa Grand Midi dañ ko yàgg a def du tey. Yàlla daf ñu boole ak waa quartier bi, ñu séq ak ñoom teranga, séq ak ñoom jureel, ñu am cofeel boo xam ne dañ ko am si ñun. Moo tax madame la future première dame man ñett rek laa lay dénk mooy suma quartier bi moom rek lañ am amuñu leneen. Moo ñu gënal lépp lu am si àdduna bi suñu quartier bi mooy ñu ko gënal. Ñu dénkaat la jigéenu Grand Midi si seen taxawaay, si seen engagement, si seen bëgg lu baax ba pare nekk ay néew di doole. Di remercier la jeunesse féminine les Amazones. Ndax ñun dañu ne Amadou Ba dafa war a am ay nitam, Amadou Ba dafa war a am ay doole, dafa war a amal doole boppam. Moo tax bañ ko nomee rek dañoo daw. Organisé wu lépp loo fi dégg Amazon Amadou Ba ngay dégg li ngeru Amadou Ba parce que ñoo jàpp ne Amadou Ba dafa mérité sénégalais yi jàppale ko. Di nuyu monsieur socialiste yi ñoom Grand Pam Ndiaye, ñoom Kalidou Mungone, monsieur le maire Ramin Sour ñu ngi lay ziar. Voilà yéen ñëpp ñu leen di sant bu baax sama gars yi may sa yéen ñëpp maa leen di sant. Taxawaay bi rafet na. Maire Koura Badianou Gox yi yéen ñëpp maa ngi leen di sant. Xam nga sant bi pour lan la. Fii dañ leen di téye 11h ba 18h tàggoo ñibi amul joxe dërëm kenn du xaar dara ñëpp ay dem te suba 11h ñëpp ñëw taxawaat fii mën nañ ko seen. Donc loolu mooy engagement moo tax ne waa benn. Combat yi ñu mos a am yëpp mooy li mu leen di wax rek bii mooy le vrai combat. Combat Amadou Ba mooy suñu combat ndax Amadou Ba bi mu duggee ci politique li mu jot a doxal yëpp ñoo ko àndal defal ku ko saaga ñoo ko fay, ku ko xas ñoo la ko delloo, luy taxawaay ñoo ko def ci moom bi ci boobu léegi. Biñ naan moom la wala du moom dañ ne moom la xaaruñu kenn wax ko ba pare dëggal ko dox ko organisé les la jeunesse de Dakar porter son combat à Dakar. Dugg si réseau sociaux yi wax ne lii la war a doon ba yàlla dogal président Macky Sall fekk ju si suma camarade yi nga xam ne ay chargeur de mission lan Omar Diagne, Moussa Ndiaye, ñoom gis naa fi ñoom Mor Ndiaye
remercier Issa Diop monsieur le maire ci taxaway bi ndax ñom tam and na ñom fu ne ku ñu dégg nit ku bëgg gis amul wa ñu dem dox ñu waxtaan jël sa compte.